Faye nuyu nañ la. ñoo ngi leen di fay. Serigne Saliou Diakhaté ngir def benn sëñ bu ko defee sama taxawaay ci bis bi mooy doonu murit rek gëm Serigne Touba wóolu ko dëkk Touba waa Touba ca kanam woote bis bu mag bi mooy bisub jaayante ndax Touba ca kanam ku ne xam na ni ay jàmbaar lañu ndax dañuy laaj mënu man di ko def fun mën a gis kon moo tax lépp lu ñu woote rek lu jëm Touba ñun dañuy dagg suñu yitte yëpp ñëw ci ndax Touba ca kanam ay jàmbaar la bis bi nag li ko wund mooy jigéeni Touba ca kanam la ne sargal ndax dañoo xool xam ni jigéeni Touba ca kanam jàmbaar lañ ci Touba ca kanam ñu di leen sargal moo waral bis bi moo tax ma dagg sama yitte yëpp ñëw boole ko jaayante dagg tige comme ni ko murid yëpp di def loolu mooy suñu teewaay ci man ab murid laa boo xam ni dagg ticket laay def waaye nag projet yi leen def nag nga xam ne def nañ ko Touba muy mbedd mu mel ni Sexaw ga nga xam ne foofu ab déeg la woon bu nawet musaana jot kenn du fa mën a aw ak fu mel ni Kër Sëñ Ñaan ak fu mel ni Tokkoor ba nga xam ne nawet benn oto doowoo ko fa yóbbu te léegi nawet ak lépp kum neex da ngay dem. lan ngay dénk ñi nga xam ne bëgg nga ñu xanaa jàpp ci rek ndax ñun Serigne Touba defal nañu lu ëpp ñaar téeméer ndax dëkk Touba rek ab sag la rawatina nga gëm Serigne Touba ak foo mën a nekk kon ñëpp ñoo ngi leen di woo ci liggéey bi ndax Serigne Touba ku ko lebal ker mu fay la guddi fu la neex jaaxaan te ñaar téeméer bëriwut ñaar téeméer moom bëriwut weer wu dee at mi 12 mois yi 12 000 francs la kon loolu kenn ku ne war nga ko mën warkal la ñoo ngi leen di sant yéen tam ndeysaan ndax liggéey bu rafet ba léegi ñu ngi leen di gis ngeen ci def liggéey bu rafet te lii rek la wane lu baax yéen ci ngeen nekk kon yàlla leen yàlla gën a jàppale ba mu bokk ci télé yi gën a mag ci réew mi nga xam day mën a àgg fépp yàlla mën na ko te yàlla na ko def jërë ngeen jëf jërëjëf dégg nañ